Magie moo leen di may kooru biddéew. Kikala, Mamanta. Maman Anta jolie. Coucou. Oh, Bintou. Ça va? Ça va non la femme? Ça va bien. Ça va bien. Bien. Pour sama doom la dama ko offrir ay cadeau. Ah machallah rafet na. Sama copain moo ko jox dan ki may waaj a takk. Machallah yàlla si yàlla fi jàmm. C'est normal may bàjjenam. loolu la. waaw. Oui bàjjen. Bàjjen indi na cadeau. Bàjjen indi na cadeau bàyyi lii nag bàyyi lii su ma la wooyee jëlee rek ngay vivre. doo ba lii di ma toroxal xanaa gisoo bàjjen indi naa lay cadeau dégg nga. ayca xaaral ma xool yaay xaaral ma xool sama yaay tamit. bu bidee ñëwee na nga joxal ma ko dégg nga. Inch'Allah. pour bébé bi. Anta. salaamaaleykum. xay yaay man la de man la Fatou. waaw. xay kër gi jàmm nuyoo na fi yaa booy man la Fatou man nga bañ naa Fatou. xam naa la Anta de dama fekk ci liggéey. mbajaam la ba nga téye kay bi nii di lire ba pare jël sa kanam gi nii diisal ko nii yaay lan moo dal danga ko doon jotee yaa booy. dañ ma yoreel ay bor ay ndawtal la lii yëpp ay ndawtal la. xoola Ndawtal yëpp yii booba ba maas juddoogul yaay ba tey di xaar xew tamit léegi nag. ba muy takk jabar dafa waroon xew man ma récupérer samay ndawtal. aha kay. yaay waxam ndànk ñii bañu ñoo xew kat bu dee ca xew mu njëkk ma bii lan bañ ngéntali mais ceet ga ñun ñoo deful dara buñ fa joxe woon ñoom ñu xew looloo tax xewuñu. ñoom ñoo deful maas la mu yore woon dama ko xeeb jël sama lam dem jaayi ko teg ko ci ay millions yu baax laa leen jox. yow laaj leen gis nga lii maas biddéew ñoo xam na ñuy cotiser ba fay ma lii dama ko leblee dañ ma koy fay ndax ñoom ñoo xewul bu ñu fi xewoon ba ma woon nit ñi dinañ ma fay. ma loolu lépp dëgg la. yaa joxe say ndawtal yu ne muut ña ngi ko joxoon loolu yàgg na ñii gaañu na ñii feebar ñii décédé ñii tukki nan xawma fu ne. nii lu ñu am nañu ay mbokk seeni mbokk fay ko. njàng nangul dafa am ñoo xam dañuy dund ba dee duñ ko dégg yaay du ku nekk rek ko war a dégg yow ci ñooñu nga bokk doo ko dégg. nga waykat yi xewle sa loxo koo jox mu jox la koo joxul du la jox man dama joxe. waaw koo jox te jox la doo mun. dinaa ko foqati de. allo oui xëy na daan ci loolu ka tey non dama nekkoon ak sama yaay gis naa vocal bi mënuma ko woon lii xoolal dinaa la rappelé bisous je t'aime. je t'aime quoi. salaamaaleykum. maaleykum salaam Maas. yaay Fall. Maas bàyyi yënd booy nuyu sa yaay dangay dugg. ay Falleen bi. ragal ko ne moo tax yaay nga tëdd nii. neen. ñu ngi sant yàlla. ça va. sant yàlla. kaye bii de màgget na de. yaa sa kay bi yàgg na de. hii kaye bii dat baa ngi ni booba juddu nga. yaa bii koy juddoogu ma. màgget na la lu baree bare gis nga lii. fii laa ko baadee lii yëpp ndawtal yu ma doon leple la booba juddoo ko war kaa fayeeku ngeen xeñ ma ko yaa xam nag yaax sa jabar walla yow kenn calculer ko ba mu mat gisal fii laa ko baadee ngeen delloo ma sama xaalis am te photocopier naa carte waaw bu leen ma ko daggatee nag defal ma ko global. d'accord yaay. bu ci benn page dañ. maa ngi yépp sax dama ko relever xam naa ko. boo amee looy wax nga génn ci biti. génn ma kat yow laa jàkkaarloo tout ça xool. weeru koor nga naan je t'aime yow wari nga ngay jolos yàlla si ne sàcc bu ñu yëg nii man doom duma yàq
Pousse naka sa journée. Ça va bien. maa sonnoon dara. Non, non, même pas. alhamdulilah waaw. Kan moom bagage yu nekk ci néeg bi. mooy paquet cadeau yi. Waaw. maa ko indi. man la di bàjjana ma ko indi. waaw. Ay faama. Jaru ko woon di. ah jar na ko ëpp a jar. Ah. kii mag bàyyi ma bokk ndey ak bàyyi bàjjanam laa te bàjjanay bàyyi. ci àdduna dama am cër ci moom. ëppale woo ma ci moom li nga koy jur de. Loolu am na. yee doole yemul maa ko jox ay cadeau yu ne muut ba muy moom waa kay foofa toj. Dan sax moo ma jox xaalis bi mooy sama copain bi ma fi indiwoon. Ah bon? ñi ma offriral bébé ay cadeau nga daf may waaj a takk. Ay waay. gis nga kii bu maas ne fër naaw ma ne fër naaw ndax mbokk ndey koy jur foofa toj. Remercier ma ko bu baax dégg nga. d'accord. Nee ko cadeau yi rafet na. Merci. Kontaan naa trop. Tata. à tout de suite. maa la ci ëppale sax teraanga doo ko nëbb di ko suuxal wala nga koy miime di yàq wax ji il faut ñu leeral ko moo xam ne maa def teraanga ay noonu la demee. vidéo ak waañ da ngay décoré. Waa. noonu la waañ day nuur ak borom. Fan ngay dem? ñibbi. Ñibbi. Doo toog xaar ndaw. bàyyi ma doon dafa am lu ma lay lijjanti ci. Ah. Waaw wuyu woon entre bii ak bii. Ban laa ci mën a def. pour fan la. Pour fii ci table bi. jëlal bi ma gën a. Bii. Doo ma jàppale. caa caa. Ay tata. seen bidéew dina gën a nes nes yi seen safal magie si cafka bi ngeen ko mës a xamee ak mbubam bu bees. yaay ba reer bi neex na. loolu moom ca tabax bi teew lu neex rek lay togg. waaw maam sama jéeg bii rek jéeg jàmm ak njariñ nga naan reeram neex na loolu de mooy géej bari na vague bu diis sax bi de. Ah waaw. Lii yëpp pour yéen la. déggal loolu loolu goro de dañ koy foofa toj. toppatoo. wax ju neex macha allah. ah yaay ko reer biddéew jar nay million de. ëpp na ko. lu neex li muy togg. nu ma kaa jënd sax. yaay sa kay bi étudier naa ko. ndeysaan ah. lépp ba nga ko calculer maa la war a jox 6 millions. ay 6 millions. yéen doo dal nga 6 millions kon. ah laay ah yi jaxal yëpp mu ma ko doon jox. 6 millions nga mën a jox chèque kon. yaay chaque mois ñaan laay dagg ci yow yaay. laay mënuma kaa compter dafa bari. li ma côté bi passé ñaan laa la jox. yow tam man ma doon joxewaate kon kay xam nga ne jox nga ma. Tabaski bi. dama lay ñaanal. tabaski ñu bari maa leen jëndal xar te lépp ci yow la. yaay sa voyage yi ndawtal li ma lay jox booy dem xew nag. lépp kon sama bu dem xew yaa ko jox ndawta. waaw waaw. ay maas mi jàmbaar la di. bi nga feebaree ñaan laa dépense ci yow. lu bari lu bari. feebar bi moom dangaa miraas sa bopp faj ko. danga ma defal chèque. bi ma commencé liggéey ba léegi dépensé naa ci yow 13 millions. moom laa la jox. non moom moom la laa def def ci ci yow. yow yaay. billaay maas ak ay léegi man bi ma calculé yow yaa war a jox yaay léegi 7 millions. ya 7 millions yi dama la ko may ci xol bu sedd guy. ndeysaan dégguma la. yow ma ndeysaan sa fay. ndeysaan. yow ban noonu la doon xelal. noonu du wér yatam. ah yow dañ la xelal. yow boot ma di daw ba màkk fayu ma. ay yow minute bu jot nga may sotti ay milliards fayu ma man sa ndey laa. yow li nga may fay. yow fu ma yaakaaree ngay tas sama yaakaar. kii nga xam ne sànq bi muy ñëw mu ngi gàddu mbuus. naan day décorer waañam. Loolu décoller rek pour waañ bi. Motul sax junni. waroon nga maa jox jund bi ma décorer ko sama xol. yaay neexu ba neexu li la maas wax dëgg la yaay taxawal rek gémmiñ bi waxul dëgg day wax la ca des waaw parce que doom fayul ndeyam mais nag kaay maas mi doomu ñaay la de doomu ñaay bu ko ñaan a rëy gudd fan nga koy ñaan bu guddee fan jariñ la te doomu jàmbur it ku ko yàqu danga koo jur kii yaa ko jur
fii moom ku fi daanu sa ndey la ba max nga ne dett sa ndigg ni karaj. kii bu ma yóbboon ba max ko mu ne dett ndiggam ne karaj ji. ku may karaj ji. yow moom damaa dañ ci yow. yow ba nga waree laa pare ci yow ndax nit ñi dañuy door a woor yow nga commencé je t'aime wari nga bu yàgg. yaay dama summeeku te sol ya nga yu bon ya nga daan sol. Mass ñaan gi du dal bul kii du dal soo dalaa yoreel nga ne ko may nga ko yow lim la yoreel may nga ko li nga fere ci moom dafa ba 13 minutes. yow ñaanu mer du dal. yéen a ko bokk séddoo leen ñaan gi. sama biddéew yi namoon naa leen tey nag macaroni crevette laa leen andil lu ma leen di diggal mooy soo leen di togg pat bi bu mu ñor ba ëpp ndax su ñoree ba ëpp suukar bi dafay bëri sa yaram kon boog bàyyi leen ci xel. di nga soxla 500 grammes crevettes yu bees 400 grammes penne pëndaxu jinjeer 150 grammes fromage râpé benn takku persil 25 centilitres crème fraîche benn Maggi arôme ak benn Maggi tablette. togg ko nag yomb na jëlal liitaru ndox def ci say pat baxal ko lu tolloog juróom-ñetti simili defal tuuti huile d'olive def ci say crevettes ak benn Maggi tablette su pat yi ñoree def ko ci crevettes yi yokk ci crème fraîche sàppali ko ak poobar pëndaxu jinjeer nokkasu laaj ak persil ak benn Maggi arôme. nga pare nag wis ci sa fromage râpé nga rees ak jàmm. Maggi moo leen doon may kooru biddéew